xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna te ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax taxawaayu CEDEAO jëmale ko ci num taxawee ci coup d'état bi nga xam ne moom moo am ca Bénin ak num taxawee ci coup d'état bi nga xam ne moom moo am ca Guinée Bissau si li ni mel kii di Guy Marius Sagna ne waa CEDEAO nuñ taxawee jëmale ko ca Guinée Bissau daal di koy taxawee jëmale ko ca Bénin te ci ñaari réew yooyu yépp mu daal di am ay coup d'état ne li ni mel daal di nay firndeel que ne waa CEDEAO organisation la pour chef d'état wu africain yi waaye du ak organisation pour population africain yi te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne ñëpp daal di nañuy xam que ne akub complot moom moo am ca Guinée Bissau te ne akub président de la république moom moo ko fa daal di amal te ne li ni mel moom moo sabab waa CEDEAO kenn déggu leen ñuy wax ay intervention militaire jëmale ko ca Guinée Bissau ndax ne waa CEDEAO xam nañ que ne seen président bu bokk seen biir moom moo amal li ni mel waaye ne ca Bénin ginnaaw ba ay militaire jëlee ndogal ne dañuy daal di jël pouvoir bi daal di fay jëlee akub président boo xam ne si ñoom la daal di bokk ne waa CEDEAO dañoo commencé di envisager ngir daal di fay amal akub intervention militaire ndax ne seen président bu bokk si ñoom la ay militaire bëgg a daal di jëlee ci bopp réew ma ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne CEDEAO organisation la pour chef d'état yu daal di nekk Afrique waaye ne CEDEAO du akub organisation pour population africaine bi ne moo ngi daal di condamné ba fu énergie mi yem jëmale ko ci doxalinu waa CEDEAO ndax ne ñooñee tëddeewuñ njaaxaanaay benn yoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.